Mouvement pour la récupération des jeunes en déperdition vers la voie du salut. Sëriñ bi ñu ko parrainé bis bi mu nekk benn continuité ci jàngale bi muy def ndax c'est un pédagogue mu ànd ak mboole seen ay mbokkam yi nga xam ne bokk naa ñoom dëkkam bi di ay mbokki boppam loolu nag dañ ci tudd Serigne Mame Thierno Soubeyru Mbacké ànd naa ak moom ci délégation bi aussi Serigne Mame Thierno ibnu Serigne Bassirou Mbacké Serigne Modou Mbacké ibnu Serigne Bassirou Mbacké Serigne Djili Mbacké ibnu Serigne Moustapha May Serigne Abdou Khoudous ibnu Serigne Abbas Mbacké Serigne Khalil Mbacké Abbas Serigne Koso Mbacké Khalil Serigne Modou Niass Serigne Khalil Niass directeur régional de l'environnement Serigne Fallou Mbacké Serigne Khassim Mbacké ibnu Serigne Dame Serigne Amsatou Mbacké Serigne Khalil Mbacké Dame Serigne Mahmadan Mbacké Khalil Serigne Modou Mbacké Abbas Serigne bi itam ànd nag ay rakam yoo xam ne yu jigéen la ñu mën ci wax ak ay magam tamit soxna Njéeme bintu soxna Mami Daam soxna Momi Daam soxna Momi Thierno soxna Bintu Mbacké Daam soxna Khady Mbacké Miqdad soxna Adja Cissé madame Mbacké soxna Soado Aïdara madame Mbacké soxna Fati Fall ñooñu mooy ñi nga xam ne sëriñ bi ànd naag ñoom muy bokki boppam bi muy ñëw itam ànd naag délégation boo xam ne mooy taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo représenté fédération Khidmatul Khadim wax naa ko léegi muy mouvement pour la récupération des jeunes en déperdition vers la voie du salut ñii nag mooy ñi nga xam ne sëriñ bi daf leen wane mu nekk benn vitrine ñu jël ci ñoom exemple ñenn ñoo ñëw waaye li ëpp ci mbooloo mi ñëwuñu ndax am na ñoo xam ne étudiants la ñu ngi ci un peu partout ci université yi nekk ci àdduna bi waaye ñi mu àndal tey mën nañ ci lim Serigne Biram Samb mi ngi ci mbooloo mi ingénieur génie civil la récemment sax leer na ne lenn ci château d'eau yu Daaru Muxti yi moo nekkoon maître d'ouvrage bi Serigne bi moo ko yar jàngal ko depuis Dakar ci Serigne bi la amee bac ñi may tudd ñëpp ci daara ji lañ amee baccalauréat même ci daara ji lañ amee BFEM Serigne Biram ingénieur génie civil la Serigne bi ànd na aussi ak soxna Adja Cissé madame Mbacké moom maîtrise en droit des collectivités locales am na master en management soxna Astou Cissé am na DIA en droit te it avocate la aussi soxna Adja Cissé moo doon wax léegi elle est journaliste en communication Serigne Babacar Ndiaye moom moo yore organisation daara ji moom ingénieur la en télécom mi ngi liggéeyee Sonatel ci daara ji la amee baccalauréat ci daara ji la amee BFM Serigne Moustapha Diouf am na CAP am na aussi CEAP instructeur la ci daara ji la nekk docteur Demba Seck docteur la am na doctorat en pharmacie am na CAS chimie ak biochimie ci daara ji la nekk Serigne Famori Konaté licence 2 physique chimie transitaire la ci daara ji la nekk Serigne Abdou Diop moom it am na licence en sciences politiques en sciences juridiques et politiques Serigne Babacar Seck officier administratif au budget te officier la moo topp ci ginnaaw Serigne Babacar Seck gestionnaire trésorier de l'armée ñu ngi ànd ak aussi monsieur Alioune Khoule moo jël parole léegi moom docteur la professeur agrégé en mathématiques University of New York moom moo doon jël léegi kaddu professeur agrégé nag yombul ci réew mi. ba tey Serigne bi mi ngi ànd ak Serigne Cheikhouna Cissé moom directeur école la am na bac plus 2 en droit ànd na ba tey Mamadou Diop ingénieur hydraulique en assainissement
mooy chef de brigade des ressources en eau bu Tamba ak Kédougou. Serigne Fallou Sarr moom it Serigne bi ànd naa ak moom mooy ñu doon kuréel fi léegi xasida moom douanier la c'est un préposé des douanes. ànd na ba tey ak Pape Ndiaye moom ci sécurité yi ànd ak Serigne bi la bokk am na L3 en licence linguistique ba pare am na baccalauréat en franco-arabe. Serigne bi itam ànd na ak Cheikh Mbouk Serigne Cheikh Mbouk moom licence 3 la am en droit privé Serigne Massamba Mbacké Diallo moom it am na licence en informatique et BTS en installation industrielle moom it moom mooy jëwriñu daayira Xidmatul Xadim bu lycée Seydina Limamou Laye mi ngi ci mbooloo mi. Serigne bi ñooñu la àndal ci ay élèves yoo xam ne moom moo leen tàggatal boppam yaral leen boppam bokkoon na ci ay méthode am bu baccalauréat amee képp ku am bac Serigne bi da lay jox diplôme d'honneur yemu ci daf ñu daan yóbbu ci ay appartement privé bu ñu demee Serigne bi lépp loo xam ne bànneex la wala lu neex lu xale bi bëgg ci lekk mu jënd ko jox ñu ko di ñu yóbbu biir Dakar di ñu yóbbu ci ay resto képp koo xam ne am nga diplôme am bac. Magal Daaru Muxti ba tey da koy def ku am diplôme Serigne bi encouragé la moom dafay taal otoom laaj la sa CV wër ak yow ci banque yi déposé la booy def entretien d'embauche mu conseillé la ne la lii ak nii ngay comporté woo. Vraiment c'est un exemple pour la réussite du Sénégal vraiment c'est un bâtisseur ñëw Dakar fekk ñu fa encouragé ñu éduqué ñu mais nag mu wax ñu fort daf nañu. lu ngeen am bokk leen ak seen waajur man Aïdara lu ma am dinaa ko bokk ak yéen et loolu waxu ko daf ko jëf ñu gis ko kon vraiment merci à sëñ Aïdara Mbacké waaye ñu ngi remercier jeunes Darou Mouhty yëpp ñu ngi remercier élèves Darou Mouhty yi ci reconnaissance bi ñu def à travers notre très cher guide spirituel pour ne pas dire marabout merci beaucoup.